allo asalaamaaleykum Kali noo def maa ngi lay nuyu Saaro ba suba naa la woo naka Moussa waa jërëjëf naka affaire yi yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax alhamdulilah alhamdulilah man nag la ma bëggoon a dugg sax du lii waaye dañ ne roof yàqul jën da koy safal du ko xajamal kaawu Amina Poté ak Malick Naar ci laa waroon a dugga waaye yëguma woon ni wax nga ci waaw ndax man liñ naan ku gis sa gaynde waaf man Malick Naar suma nit la suma waay la te dama ko bëgg ma bloqué ma bloqué benn nit bu may woo léegi dégg nga ma bloqué ko bul jël keneen de may ma rek une minute ma bloqué ko allo Kali baax na. bisimilah ñu lay dégg. yaa may dégg. waaw léegi man dinaa wax ci xale bii nga taf waaye dama bëgg nga may ma tuuti xam naa ne sax du hors sujet ndax lu dëkk bi di wax ba tey la ndax liñ naan nettalikat fekkee ko jig man dama dem dagg billet ñu ne ma mbaaye foo jëm ma ne leen New York laa jëm koy seeti New York ma ne leen Malick Naar laay seeti chéri Amina Poté ma dem man bala may jug di dugg ci coow wala ci wax damay am lu ma leer parce que maak yow ñoo yem bugguñu defet bugguñu gàcce lu ñuy dugg day leer keroog ba ma nee salaamaaleykum ma woo Malick Naar Malick ñëw jël si ma ba ma yóbboo ca fa mu dëkkal Amina Poté wax fa dëgg yàlla ba ma ko xoolee dama naw Malick Naar naw Amina Poté naw ko ca ba ma duggee ba gis ko na mu toogee ak na mu dëkkeek na ko jëkkëram gi sagalee kon li ma koy xelal mooy Amina gumbaal tëxallu bu la dara jaral ci àddina nga tas sa sëy bu la dara jaral ci àddina nga naan dangay bàyyi Malick Naar di dem du ma ne di nga amaat jëkkër di ndax jëkkër yàlla moo ko yor waaye man mi ñëw gis la gis fi la Malick Naar teg ak ni la Malick Naar bëggeeg ni la Malick Naar teralee barke alxuraanu karim di nga boo amaatee jëkkërit doo am jëkkër ju mel ni Malick Naar Malick am na yërmande ci yow Malick bëgg na la Malick sagal na la Malick fonk na la Malick siggil na la yow sa jëmmi bopp Amina yaa toog ubbi sa téléphone ne ma Pape Mbaye xoola kër gii ma Malick Naar tabaxal nga pare wanaan ma beneen kër gu pare ne ma li nit ñi di sax li ñu gisul moo këpp ne ma lii yëpp Malick moo ma koy tabaxal Malick ne ma Pape Mbaye lu ma defalul Amina rek dama koo amul ndax dama bëgg Amina ngay nit ku baax nag yow nag Amina loo am mérito nga ko loo am du sens ci yow sa mérite la parce que da nga yor xol boo xam ne loo laal yàlla da ciy def barke waaye dama bëgg góor sëñ Pape dégguñu la de xam naa réseau bee dawaat donc dinañ ñëwaat si moom mu ngi Gambie réseau bee neexul wala mu am appel Zeyna Bamba mun ko ubbi baal ma dañ ma kool déedéet bu dox kenn dañ ma kool da ngay def sa téléphone bi noo déranger laa ko def noo déranger de laa ko def waaye dañuy dugg xaw ma fu ñuy jaar barke alxuraanu karim boo defee noo déranger comme ay dëmm ñëwal dañuy dugg xaw ma fu ñuy jaar def naa ko noo déranger waaye dañuy dugg man xaw ma li leen di duggal lu mu doon comme ay dëmm damay noo déranger bay bëgg a dee waaye dañu naan cabax xaw ma li leen di dugal. yaa ngi dégg noo déranger bi boo ko defee 2 fois insister appel bi day dugg moo tax. dañuy dugg Zeyna yàlla na nga gudd fan xaw ma ay dëmm lañ xaw ma nooxóor lañ dañ naan siif barke alxuraan yaa ngi dégg kon Amina Poté téyal ma Malick Naar nga jàpp Malick Naar gis nga góor li tax yàlla ne ko dakkal ba ñeent parce que xam nañ ñu góor dafa réglewul rawatina góor gu nekk Amérique nekk xale bu ndaw 2 ans 2 ans foo bés mu génne meew mu mel ni Malick Naar xees pecc rafet am maanaa set wecc nag yàlla may ko poosam duuf Malick mën bu ne poosam duuf këram duuf te gëm naa it mi ngi lay bégal ndax keroog ba ma la fa fekkee vitamine D bi dugg na la léeg-léeg nga jékki-jékki sëgg sàngu léeg-léeg nga tifli waxoo ma dara waaye ba ma la xoolee xam naa ne am na fu la Malick yóbbu
yaa ngi dégg kon soo amee jëkkër ju mel ni Malick Naar poosam duuf lal ba baax kër ga duuf lépp set loo bëgg mu defal la ko Amérique ña nga fa fekk ñëpp sa nawle yëpp barke alxuraanu karim muy journaliste yi ñëw Amérique ak ña nga fa fekk te ñu duñ ay journaliste ku ci xëy yaa ngi dugg ci salon yi di letti yow nag bañ nga ko ba ma la fekkee ci sa biir kër Malick Naar dalaa dëkkal ci kër goo xam ne xëyoo gontu woo yaa ngi toog sa we yaa ngi set wecc te Amérique koo dugg këram boo xoolee weyi xolleeku na du ñu yor ay we ñaari fan yu rek le parce que dañuy liggéey ba siri ngara yow nag liggéeyoo xëyoo gontu woo doo tàngal ceeb te kër goo dugg Amérique muy sama kër man Pape Mbaye laa koy njëkkee bu ñu toggee doma daa tey bu subaa ci la ñuy añ dañuy tàngal kenn du teg cin everyday yow nag da ngay teg cin everyday ñu rayal la xar jëndal la ay jën ba pare wutal la mindaan keroog sa mindaan mi daf la ñaan ne la sama yaay bugguma mu gis ma ci laay fi parce que Nicaragua laa jaar damay bañ ñu catuma man bokkuma ci ñuy wanewu nga ni ma Mbaye sama mindaan mi de bu ko sinaab waaye Malick Naar da la jëlal mindaan ci biir New York di la ko sagal kon téyal Malick Naar même bu doxaaniwul sax jigéen ñi dañ koy doxaan si c'est par la force dama ne Malick Naar li mu wane ci àddina wan la ni daf la bëgg kër gim la dugal jamono bu metti bi nga xam ne góor ñi jëndalatuñu seeni jabar sax përëm jëndalatuñu leen mbubb jëndalatuñu leen dara buñ leen dugalee ci néeg sax dañ leen naan cotiser leen ngeen fay rawatina Amérique Malick Naar dugal la ci kër fayoo lu yaas fayoo dara Malick Naar yëkkati $57,000 dem jëndal la ko jox la ko di génne xaalis di la ko këpp dóoru la saagawu la xasu la barke alxuraanu karim bu toogee jigéen ñi dinañ ko lijjanti dinañ ko vocal dinañ ko joxañ te nag seytaane dafa bari doole léeg-léeg yow man mii sax daf may dal man léeg-léeg day am ñu naan ma Mbaye dama la nopp ma ne du ma tontu waaye am na ñoo xam ne damay wax ak ñoom ci suuf bu ma waxee ak ñoom seytaane ba du ruux ma yeddaat sama bopp jàpp julli daan ne onge billaay bi na seytaane la jéem mu dem kon yow Malick Naar bu doxaanee téeméeri jigéen ci àddina it yow la bëgg yow la nopp ay vocal bu mu tas sa sëy ndax àddina bépp ngi toog fi nga toog moom la àddina bi soxla fi nga toog moom la àddina bi wër fi nga dëju loolu la àddina bi wër buñ la sàgganee nag am na ñu fi toogoon ne dañuy live tant que sa sëy bi tasul duñu am jàmm am ñoo xam ne dañ la doon saaga ndey di taf sa yaay di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg te lenn taxul lu dul pour nga tas sa sëy beeg Malick Naar yàlla antuwul loolu kon yow boo jugee ba nar a tasal sa bopp sa sëy ci affaire audio di nga ko regretter suma xarit nga suma rakk nga dama la bëgg te yow xam nga ni dama la bëgg waaye téyal Malick Naar nga jàpp ko parce que da nga toll ci diggante te da nga bëgg sa doom am baay waaw nekk ak ñoom léegi nag su loolu jàllee Californie ma ñëw ci affaire Bass Thioung ak Fatou Ndiaye man li ma ci dugal mooy dama yeewu ñu may partager live yu bari parce que damaa nekk Gambie ba pare nag ña doomu Gambien laa loolu moom dama ko wax man Gambien laa àddina bépp xam ko kon tey Gambien yi suñu kontaanee dañ ma koy yónnee waaye suñu meree it dama leen di tiitaroo te ñu may dégg toujours may wax naan Gambien dama leen bëgg dañ ma koy yónnee tey dañ ma yónnee benn vidéo ma déglu ci live fu Adamo ma déglu ko reetaan naa nag bay bëgg a dee parce que Adamo xam nga ko doomi xaram la ay yëfam dafay neex da ngay ree bay bëgg a dee kenn mënu koo mere kenn mënu koo jéppi di nga saaganteeg moom di nga yekkanteeg moom lu mel ni talaatay ndeer waaye day daane laate looloo tax bu nee salaamaaleykum sénégalais yi wuy si ko waaye dafa doomi xaram ma déglu benn xale bu jigéen boo xam ne mu ne moom Gambien la Bass Thioung la nekkaloon moom mi ngi dëkk Faylan benn xale bu jigéen bu rafet nag maa ngi dugg waaye gis naa ne sax sama friend la parce que dafa ma abonné seetaan naa vidéo am yaa ngi dégg léegi bi ma ko dégloo wax na nag ay bal wax na ay wax yu rëy wax na ay wax yu garaaw waaye da ngay xam ne kii dafa am lu ko metti wala dafa am déception looloo tax mu wax lii mu wax waaye gëm naa ne xale bu jigéen bi bu démb doon tey suñ ko nee waxal li nga waxoon ci laay fu Adamo ak li nga yekk Bass Thioung ak la nga wax ci dañ ma tëddeeg dañ ma nàngam barke alxuraanu karim xale bu jigéen bi du ko def ñëpp nag di saaga Gambien yi naan Gambien yi nàngam ak nàngam ay bandi lañ Gambien yi caga lañ dama bëgg ngeen xam leen na dama la ne xanaa ku gëj Gambie waaye bërki démb fii soo rombee kóolooli soo mësaana ñëw Gambia romb kóolooli romb Manjaay romb Sénégambia bii da ngay gis xale yu jigéen ñi taxaw fa di jaay seen bopp waaye bi Adama Barrow jóg booleel jël soldats yi jël militaires yi
ne leen caga yi ci mbedd mi nañ leen génne bi ñu jëlee ñiy taxaw ci mbedd mi jéggil leen frontière caga amatul Gambie kon mu leer la ni caga Gambien du ma ne amul waaye bariwul te gisuñu ko kon kuy taxaw naan Gambien yi ay caga lañu Gambien yi dañoo bon Gambien yi dañoo nàngam yow yaa xam lu bon yow yaay caga ba yow yaa xam lu ñaaw waaye Gambien buy cagatu gisuma ko boo ko weddee demal kóolóoli xale yu góor yëpp saabu lañ jël léegi soo ko weddee rombal ma njaay wala Sénégambia xale yu góor yëpp saabu la ñu jël parce que ñi fi daan ñëw di cagatu ñu naan Gambien yi ay caga lañ duñu ay caga duñu ay Gambien ay nit ñu jéggi frontière la ñii jóge Sierra Leone ñii jóge Freetown ñii jóge Ghana ñii jóge Nigéria ñii jóge sax ci dëkk yoo xam ne bëgguma koo tudd parce que boo ko tuddee ñu ne yaa ngi tooñ waaye keroog bañ leen jàppee ñoom ñëpp delloo leen caga jeex na Gambie mbedd yaa ngi set wecc kon Gambien buy cagatu amul kon bu ñu jógee naan Gambien yi ay caga la ñoo topp artistes yi ñoo topp nangam bërki démb dafa am benn live boo defoon Californie yaa nga woo ma ne ma Mbaye li tax bokkoo ci suñu live bi muy xale bu góor bu fi ñëwoon ak fameem ne yaayam dëmm la ñëpp di ma woo ma nekk siyaatoon ci xew ñu naan ma Pape Mbaye sa mbokk Gambien yi de xar nañ TikTok bi yow de da ngay xasse di xasse naan Gambien yi di leen defen waaye tey Gambien yi def nañ loo xam ne kenn mësu koo def ci àddina ñoo mës a taxaw ne seen yaay dëmm lañ waaye bi may déglu live bi parce que man dama bugg a Gambien yi bugguma leen lu leen metti parce que ñoom bugguñu lu ma metti bi may déglu live bi xale bu góor bi di wax waxi Gambien di wax waxi Gambien di xas yaay ji di ko tam dëmm jékki-jékki daan ne man sax suma yaay mi ngi jóge dëkk nangam mi ngi jóge dëkk nangam man ni turki jam xamoon naa ne doo Gambien ndax Gambien pire rus naa tam ndayam dëmm Gambien pire rus naa weer ay waajuram taxaw di leen wax wax yu ñaaw yi kon tey boo dégloo xale bu jigéen bii dina ne baayam Gambien la waaye dina ne ndayamit mi ngi jóge feneen kon bu ñu jël Gambien yi naan leen yéenay caga yi yéenay nangam li may conseiller sama mbokk Gambien yi nag yéen jigéen ñi parce que dama leen bëgg nelawu leen ci suba ba léegi yéen ak may woo man du ma dugg nag naan damay saagante kenn ndax kenn parce que dañ maa tere saagante waaye dama bëgg yéen Gambien yu jigéen ñi ngeen bàyyi artiste waykat yi ak comédien yi loolu conseil bu ma leen di jox Assa Broda gis nga waykat yi di jéggi féri di dugg si ci seen dëkk bii ngeen di leen gis ñuy way di ambiance nobbuñu leen muy waykat bi muy tëggkat bi muy théâtrekat bi muy képp ku siiw ku jéggi féri bi ñëw fii ne la dama laa nopp damay nekk ak yow dama lay takk nobbu la da lay use wut ci yow xaalis ak bu bëggee tëddante te bu takk jotee mu dem takki mbokkam loolu da ngeen ciy bàyyi seen xel bu baax a baax affaire Fatou Ndiaye bii nag man Fatou dama mës a wax turam parce que dama mës a dugg sama live fu xarit bi sama rakk ja Rox waa Rox nag sama xarit sama jigéen sama doom Rox sama doom ñuy wax ay waxi Abidjan ma daal di dugg yekk leen ñoom Fatou ñii te xaw ma woon ni kii la yekk leen lu mel ni talaatay ndeer naan leen mama naa acake mama naa nangam ak nangam bi ma paree benn xaritam buy ànd ak moom koo xam ne suñu mbokku géwél la maamam woo ma ne ma yow de xale yii